boobaa faw nga mucc kullu muridin bi yelu fi yaqadi la wax nee na képp ku fa ma teg sa tànk fa fa teg tànkam faaw nga texe kon nañu góorgóorlu xam ci mu am xam ci mu àndaloon xam li mu jàppoon xam li mu digle woon nu nekk ca kon yaa ngi koy taxal loo xam ne ni war ngaa xam ne sa bakkan nekk ca nga nekk waaye sëñ Tuubaa moom nekkul woon ca loola daray àddina mës a neex ci njàppel la nekkoon ak i tumuraanke mu naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mës a jóge ci ñaari baat yooyu ñu di ko tudd boo ci bopp la nekkoon nanu góorgóorlu ku nekk koy génn ku nekk koy génn àdduna gannaaw ñëpp ay génn àdduna ku ne na xam ne bés boo duggee ci pax da nga xam ne doo fa fekk ku dul yàlla ak say yëf waaw saa borom nga day fekk ndax mooy ndaw ya loo def bind nañ kon nanu góorgóorlu adduna si boo ko kenn def dara boo ko kenn teg dara ndax luy ware nag jëpp koo war maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ñun ñëpp yi no maate di ñaanal sëriñ bi saa borom gën ko fee bàyyi gën a dolli ak gërëm ndax kat jant bu lay leeral war ngaa ñaan mu gën faa yàgg te mooy jant bi kat Cheikh Saliou Mbacké mooy jant bi diimi ne moo lay leeral kon nanu góorgóorlu ba leen leeral ku ne di ko ñaanal mu yàgg noo leeral ndax kat ak lëndëm xam ngeen ne kat am na lool ku ko ñàkk ci lëndëm nga jëm waaw kon nag li nga xam ne leer la ci yàlla moom boo ko ñaanee muy nangu na ne ñaan ñun ñëpp rek ñu ngi sant ñëpp nag di góorgóor te jéggalu ñëpp nag di leen xamal ne bis sant sopp nañu it li tàmbalee ci julli tisbaar tey jii foo jullee nga kàbbar ñetti kàbbar ne allahu akbar ca bisu ñeenteel ba boo jullee fajar nga koy bàyyi sopp nañu loolu julli boo sëlma rek ngay def loolu maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp maa ngi sant it capitaine Mamadou Sall mi nga xam ne moo di taxawal ngóor gi maa ngi koy nuyu di ko sant ak ñi mu àndal ñëpp di nuyu ilimaan yi fi ñëpp ak kilifa yi fi nekk yëpp maa ngi nuyu ñëpp ba ci Serigne Mbaye Diouf ne maa ngi koy nuyu barki démb rek fi yéenee ne day xaddaat jàkka ji ma ne ko nañ ko yóbbu ca jàkka yi aaneen maa ngi koy nuyu Alaaji Bakkat Jaaj yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu